من ظن خير الله يغني أو يضر فزاد في دارين ذو كد وذر من ظن خير الله يغني أو يضر أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله وما توفيقي إلا بالله. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñu ngi nuyu mbokk jullit yëpp di ziara mbokk taal bi yëpp di santaat baax a baax Cheikhul Khadim di gërëm bu baax a baax ak ñaanal Cheikh Mountakha mu ñàkk fi loolu te ànd ak wér. kon ni nga ko waxee woon rek di ànd ak plateau bi ngir waxtaanee xasida gi nga xamante ni sëñ Mountakha joxe na ndigal ni nañ ko jàng mooy béer bi ci kaw ñetti yoon suba ngoon. kon ñu fas yéene ko yaatal ba ñëpp jot si kam suñu kàttan bismillah. من ظن خير الله يغني أو يضر فزاد في دارين kon dafa mel ni li taxoon li sabab bi sëriñ bi taalif xasida gi mooy Maam Mor Anta Sali bi mu nekkee si daara ji bi mu wàccee liggéey sëriñ bi doon doxantu di def ay tournée fële ca Gànnaar ak yeneen dëkk yu bari képp comme xam nit yàlla nga wala waliw nga mu dem tarbiyew la neexal la jox la li mu am nga jox ko li nga am ba mu dajalee lépp nag mu wuti ndar wax nañ ni am na waliw bu mu demoon nga xam ne moo ko dem fa demee nag waliw boo dafa mel ni da ko doon jafeel boppam di ko teg ay daan yu métti daal pour sëñ bi mën ko gis te fekk boobu sëñ bi dajale na mbooleem xaar baax ak mbooleem karaama yu bari dajale woon na ko waaye nag loolu dafay charia goo xamante ni mënut woon ñàkk mu def ko bi ko jëmm joo nag doon jafeel boppam nag sëriñ bi taalif xasida gi daal koy jox kon loolu mooy sababu xasida gi ku ñu dikk ci béy bu njëkk bi. من ظن خير الله يغني أو يضر فذاك في دارين ذو كد وذر من ظن خير الله يغني أو يضر فذاك في دارين ذو كد وذر من ظن خير الله يغني أو يضر فذاك في دارين ذو كد وذر semini gannaaw bismillahi rahmaani rahim man zanna képp ku njot xayrallaahi lulul yàlla yooxu nii dana jariñ aw yadur wala muy lor fazaaka kookii zu kaddin borom nax yi àdduna la wadur borom lor la fi daaree ni si àdduna ak alaaxira maanaam li sëñ bi wax mooy képp koo xam ne dangaa njort nii am na leneen lu dul yàlla luy jariñ mbaa luy lor nee na kookee njort loolee na xam ni borom mi nax-naxi àdduna la borom mi lor la. الضر والنفع من الرحمن ليس من البيدان والسودان الضر والنفع من الرحمن ليس من البيدان والسودان الضر lor wan nafu ak njariñ min ar-rahmaani si yàlla képp lay bàyyeekoo suñu borom mi nga xam ne mooy borom yërmande yi fi si àdduna ak si àllaaxira laysa déet ñoom ñaar minal biidaani mu nekk si nit ku weex was suudaani ak nit ku ñuul maanaam sëriñ bi day wax ni njariñ moom ak lor ci kenn képp lay bàyyeekoo muy suñu borom waaye ñoom ñaar muy njariñ ak lor du ñu bàyyeekoo ci kenn ku dul yàlla walees nit ku ñuul mbaa nit ku xees. الضر والنفع من الجبار ليس من الفجار والنبار الضر والنفع من الجبار ليس من الفجار والنبار الضر والنفع من الجبار ليس من الفجار والنبار sëñ bi day wax ni ad-durru maanaam lor wan nafon ak njariñ minal jabbaari day bàyyi ko ci turu suñu borom maanaam njariñ ak lor moom ci yàlla képp lay bàyyi ko moom muy ay jabbaar laysaan ak ñoom ñaar minal fujjaar yi muy bàyyi ko ci kàccoor yi wala abraar yi ak ñu baax ñi
maanaam ba léegi sëriñ bi tawxiid lay indi nga xam ni nee na njariñ ak lor daal du bàyyeekoo si kenn si kudul yàlla mi ay jabbaar waaye nag du bàyyeekoo si koo xamante ni kàccoor la wala muy ku baax. الضر والنفع من الوهاب ليس من الأحداء والأحباب الضر والنفع من الوهاب ليس من الأحداء والأحباب الضر والنفع من الوهاب ليس من الأحداء والأحباب اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. jërëjëf Baye Xaali sim lay wax ni addurru loolu yëpp wan nafu ak njariñ yi mi ne la wahhab bi mi ngi bàyyi ko si yàlla mi ay wahhab mooy joxekat bi laysa ñoom ñaar déet minal ahdaa yi mu jóge si noon ya wala ahbaabi ak soppe ya kon njariñ ak lor moom si yàlla képp lay bàyyi ko moom mi al wahhab mooy joxekat bi laysa nag ñoom ñaar nag duñu bàyyi ko mukk minal ahdaa yi si noon ya wala ahbaabi ak soppe ya allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim. kon xasida tawxiid la xasida goo xam ne wéetal yàlla la xasida goo xamante ni sëñ bi day wane ni nit ki dafa war a dëgëral ngëmam xam ni lépp lu mu mën a am si kaw suuf mbaa lu mu ñàkk kenn képp ma ko xañ muy suñu borom tabaraka wa taala rabbul izzati wa jabarut képp koo xam ne nag dangaa nekk su lu loolu nag yi wax ñii yëpp musiba yëpp dal na la te yal na yàlla musal si loolu. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. من ظن خيرا لا يغني أو